ma dellu ci loolu ne bu ma yàlla joxoon réew mi bu ñu ko yàlla joxoon ay au conseil xaw ma la nag lan yu bëri yooyu ñu créé te kenn xamul lu mu doon mais dañ ko fiy dindi assemblée nationale mooy am bu ñu libéré nag proposition yaa ngi fi ak benn organe boo xam ne kilifa diine yëpp dañ fay am représentant bu dara amee ci réew mi ñu ne découvrir nañu pétrole wala gaz wala nangam-nangam ñu bind fan lañ ko découvrir lan mooy quantité yi naka la demee et cetera ñiy wax arabe ñu laak ñu def ko ci arabe ñiy wolofal ñu def ko ci wolofal ku ne ñu jox la ne leen nag dañoo bëgg ngeen wax ñu lan moo ciy seen xalaat noonu ngay associé kilifa diine yi tey ku bëgg a développé mbay ci Sénégal soo ci associé wul kilifa diine yi doo développé mbay parce que la ñuy bay ci àll bi kenn bayi ko fi kon ku bëgg a gëmloo nit yi nit mën ngaa yor Sénégal te doo sukkandiku ci kilifa diine yi xanaa Senghor sax nga xam ne bokkuñu woon diine mais ci kilifa diine yi la sukkandiku kon yooyu ay waxu kacaw la yoo xam ne amul bopp amul genn mais li may ñaan suñu bokk journaliste rek delloo leen ko ci ñoom ñu ko wax su ngeen demee sénégalais dañu waroon génn def marche ne état du Sénégal nag état bu irresponsable ngeen parce que nu ngeen mën a am ay terroristes yu doxantu ci réew mi ngeen seetaan leen ça veut dire que ñun bombe mën na kalaate fii à tout moment maintenant nag waxoon naa ko keroog ñoom moom dañ leen terroriser benn moom sax wax na ko loolu man xaw ma sax ca ban jamono la xam naa ne daal nu mu tuuti ay weer la première question bu ñu war a poser mooy lan moo tax ñu génne ko tey parce que li ñu bëggoon gëmloo Sénégalais yi mooy lu ma wax démb la wala barki démb mu ànd ak contexte bii ñu nekk depuis le 16 bi suñu livre bi génnee gars yi mel ni ay jinne yoo libéré ku nekk di tëb di dal man léeg-léeg nit di wax dama naan est-ce que muucu woon ay mbir wala pikiruñu ko donc contexte boobu ak li ci tegu mooy nañuy fexe ba diaboliser ñu am na démb ku ma ne diaboliser bi dee ko wax ci olof pour ñëpp xam mooy tam ñu dëmm waaw tam ñu dëmm am na beneen bu ma waxoon sax moom ni ñuy def daal ba tam ñu dëmm ba Sénégal yëpp ne wuututut waa ji nii dëkkal nañ ñu fi MFDC dëkkal nañu fi Daesh dëkkal nañ ñu fi nu mu tudd jihadiste dëkkal nañ ñu fi violence ne dañoo violent waaye dafa arrogant ak arrogance voilà xam nga Sénégal moom wax dëgg mooy arrogant bon xam naa ni benn góor daf ma ne fii ak élection yi moom Ousmane Sonko ëmb na rek nga dul dégg ma ne ko loolu sax naa ko dégg góor bi mu ne ma kon wasin na lañ dul wax ma ne ko dinañ ko wax ba pare génne liir bu tooy xépp ne ñoo ngi ko fekkoon fële